yamal xiyaame sama jàll bu rëy bee ku mu siñul dangay fande xaw xalla li may way na laa neexul déedéet salaamaaleykum mbokki Sénégal nu ngi leen di nuyu di leen ziare bu baax a baax di am kontaan ak mbégte waaye bu bees waa ngi noonu bàkk ba jib na ëllëg bu yamal xiyaame sama jàll bu rëy bee ku mu siñul dangay fande drama xal be jàpp leen ko mu ngi noonu tubaarkàlla wéy leen di lëx-lëxee suñuy bagage fii ci 221 TV tubaarkàlla nu fas yéene bégal bu baax a baax ànd ceeg oustaz Jean Michel ci tëdd xëdd yeewu ndogu oustaz ma ngi lay nuyu Baye baa ngi lay fay di lay wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Baye ñëwaat nañ ci tëdd xëdd yeewu ndogu ñu koy def fii ci 221 TV muy seen télé bu mag bii waaye Baye tey sama xol dafa set ndax oustaz ñëw na fi wax ni suñu téere bi baaxul waaye nit ñaa ngi continuer di ñu jox ay question di ñu poser ay question ñu koy tontu wallaay kon Baye gars yi bëgg nañ xam lan moo dog seen koor ndax am nañu koor wala amuñu koor donte oustaz ñëw na fii toog fii jël sees bi wéeru ne ma yow sa téere bii nga xamante ne mu ngay firi xamoo ci dara waaye téere bi non seulement téere bi baaxut oustaz ñëw na fii benn waxam dong mooy wax bu normal muy diggante marié ak célibataire kon ñun wéeruñu ci oustaz ñun ci suñu téere bopp la ñu wéeru Baye ana question bis bi tey ñu tontu ko ci nu mu waree jërëjëf oustaz Jean Michel boo fi amut woon nag dana ñaaw lool tubarkalla ndax bi mu yëkkatee ka àddu nee naa ko téere bii sunu téere la muy téere bi nga bind dégg nga te ku ne xam na ni téere bi ñëpp ko bëgg naka noonu góor gi mooy laaj nee na daa yeewu wër xëdd ba sonn amut mu xëddee pitikola ndax dog na koor wala dogul koor te ba mu xëddee Baye ñu mel ni ci weeru koor la ñu nekk waaye weeru koor Baye li ci liñ la may nga def ko dafa bariwut dem na ba ndeysaan li nga xamante ni mu def salaatu xayru mina nawmi mu seex pitikola am yëy ngërëj naan ndoxam waaye ñu dem ba midi mu mel ni terrain bi supporters yi fees nañu ba dañoo bëgg a yuuxu génn sara xolle waaye Baye mayuñu ko nag supporters yi génn ndax sa bët dafay woor Baye sa nopp dafay woor Baye sa bakkan dafay woor sa gémmiñ dafay woor waaye Baye dafay woor moom it kon mayuñu la benn yoon mu tisooli waxuma la nag muy dem ba xelam di tey muy wàccu Baye amul droit wàccu comme lekk na petit cola ba xel ma tey na ci ay midi amul droit wàccu du wàccu moo soxna si amu fa droit wàccu moom kese ci bopp ci néegam amul droit wàccu kon Baye loolu sonal ko na ko def nëq buy métti rek ba heure ndogu ndax waaye nag ñi moytu xëddee lu mel ni petit cola wala gerte kemb mooy sadar bu sew bi gerte bu sew bi nañ ko moytu di ko xëddee même bu dijj bi nañ moytu di ko xëddee wallaay ndax boo ko xëddeewee lu sa xel tey doo wàccu tubarkalla ay sama oustaz bi boo fi amut woon mu ñàkk lii laa wax ca Kédougou wa paate wa toto loxo yi anaani loola tubarkalla kii da di koo xamante ni sénégalais yi ñëpp ko bëgg ndax lii muy wax defa nga ni waa ji xëddee pitikola dem ba mu toll fenn fi loolu yëngal ab biiram mu nar a dem neneen ngir yàq li nga xamante ni moom mooy ndogom kon nag loolu wax dëgg yàlla doy na waar torop naka noonu nag mbokk yi seen émission ngi noonu tëdd xëdd yeewu ndogu jaageen jëf